wóolu lu lay wax seet nga ci wóolu Maria si may sa biir xam nga kontaan naa ku kontaanul doo sol xaftaan te boo solul xaftaan doo mën a toog waxtaan wax ju bon bu ko tontu na ngay dëkkee jéem mu seege ba ñu bàkkar àddina jarul coow xoolal li nga war ak ba neex bi ñu àndal nga wax ni nga ko bëggee ma defal la ko ni nga ko bëggee yéen a bokk Jurbel kii nag dafa di kenn ci man suma doom la suma rakk la sama complice la lépp lu ma sol moo ko jëndi moo ko ñëw moo ko jëndi maanaam Cheikh Mbacké mii su bëggoon suba dootuma way si yàlla na waaw dootuma way nit ku ma wóoloo bi ku ma foog la nii te fii la dëkk seen dëkk nii mooy Diourbel may dem ngeen tàccu ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maria si dara du hasard xam nga lu tax Jonay sa baay Cheikh Seck ko jur Cheikh Seck Ablaye Kaare ko jur te jaaree bii yow fii nga dëkk Cheikh Mbacké fii la dëkk dafa jaay fii la dëkk yàlla xam na ko yéen fii xam na fii la dëkk. gars yi noonu tuuti rek. waa Diourbel maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ndax man fii laa juddoo hôpital Louga bii waaye kii yombal xiyam sax yàlla yeex bu ñu fa demee moom lay àndalaat kii laa bëgg man kii laa foog kii laa def lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa kii mooy sama lépp bëgguma kenn mu leer kii laa bëgg ndax dafa gore kii dafa am jom kii daa am valeur li gars yi manqué
la muy bëre kii soo ko soree mën naa wax lu ne waaye tey boo ko jegee kii boo àndal ko moom di nga xam ne ko am bëre rek nii yow rek laa bëgg bële yow ko ci am sax bi ko demee yàlla na neex yow laay àndalaat bari góor yaa am jom yaa am doy waaye booy yaay borom moto yi ko booy fii am na ay policier de léegi taxawal ni damay tànn kenn nga may ko moto yes ah
du may borom moto yi kay. ah man xam naa ne man Tafa Ndiaye mooy borom oto yi su ma ko woowee ne ko Tafa jox ma oto bu jox ma oto ma may ko ku ma ne man ñëw naa Diourbel yow yaay borom Diourbel ni mu yaatoo man yaay borom moto damay tànn kenn ma may ko moto. xam nga am sa moto bokkut ak borom moto yi. mën ngaa am sa moto te doo borom moto yi. léegi sax li gën a garaaw damay tànn policier nga may ko moto. boo yaa ngi yéexal de ah bas ma tànn maar ma wàññi ko def ko casque moto ma def ko casque Mariasin parce que kii boo gisee ni muy maye di ko benn bennal nga xam ni kii bu la mayee moto. maa ngi lay naan ngeen tàcc ko ma soo tàcc ko di ko ba tëdd ba guddi di dégg pour maa ngi nuyu waa arrestation maa ngi nuyu waa Dakar ñëpp maa ngi leen di nuyu nee naa ko seen fay waaye tàccu leen ko waaye itam seen doom la itam tàccu leen ko waaw góor dafoo ne ma ne ko casque bi waaw casque léegi nag kaay lii maa la ko jox loo ci teg rek bu déwénee di nga mën a am moto jaajëf tàccu leen ko baax a baax waaw góor tàccu leen ko baax waaye seen doom